asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak ñaar ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na altine ju nekk li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju ne sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow sama boroom yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam rabbi qinni azabaka yawma tabaasu ibadak rabbi qinni azabaka yawma tabaasu ibadak xadiisu bis bi jëlif na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee nooyal sab xol delleel miskin di raay bopp jirim xadis bi ahmad nettali na ko an abi hurayra radiallahu anhu an annabia sallallahu alayhi wa sallam qaal in aradta an yalina qalbuka fa at'imil miskin wamsax rasal yatim rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtam naa tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett timis 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett gee 20h24 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin